si tey kooku métti na sama mag bi xamul fa la nekk xam naa mi ngi nekk ci lijjanti ndogu bi rek damay garaaw yàlla baax na. man war naa bàyyi sol pàcc bi ak sama papa kilifa gi mu doon si dëkk bi may sol pàcc bi garaaw dafa tàng weeru heure julli bu jotee naa ko dem changé. mën naa la maa ngi woon ci bëy di leen jox ñu lekk. waaw xam nga bëy bi ñu soog rek. ndeysaan loolu baax la gis naa yow daal jàmbaar gis naa ni ngay toppatoo mala yi am na solo trop gën a góorgóorlu rek dégg nga xam nga soxloon waxtaan sax mën a jël. waa rakk ji naka mu yaa ngi si jàmm. waaw wàññi liggéey bi nag daa metti. xam nga rek amala yi di doon dañuy dee. non dëgg la xam naa ni mala moom foog ñu dundal de ndax dañoo bokk ci société mais tamit da ngaa wóor coono gi mën nga bàyyi ba mu ñëw sa mën naa liggéey lépp tegu ma la coono googu. garaaw. waaw maa ngi la doon wax ni dama la soxla waxtaan fan yii yëpp gis naa ni yaa ngi génn di dem di yelwaan lan moo waral loolu. xam nga man damaa bëgg a dem ci ville ba. ma daal di toog di yelwaan ak nga mun na yéenoo ala yéen dogo. ndeysaan rakk ji yooyu yëpp ay kàddu ñeewantal la rek da nga am ñeewantal si ñun rek man ak sama yaay waaye loolu yëpp matu ko man de sama rakk nga te rakk man li ma lay conseillé mooy ndaw bu nekk rek dafa war a defar ëllëgam te pour nga defar sa ëllëg tey jii nii nga koy mën a préparé. yow moom yëpp nit moom boo xam ne yaakaar na trop yoo xam si kontaan na te dama bëgg loo defati laa wax sax ci yéen si bon doo may pat non dama koy soccoo ba pat nu ñu koy soccoo dam borosu ba nga koy borosoo man ne waaw mais socc moom dama ànd ak mbir ko quoi loolu defati sama mère xam nga moo liggéey yoon njaxas ak waaw ñu dof waaw ñu noonu di demaat war leen liggéey pour ñu dee sa mère moo def loolu waaw moom yow loolu nga kontaan nii loolu maa kontaan yow loolu nga kontaan nii waaw léegi yow léegi bu deewee yow loo si jublu on nga xam tamit kër gi lépp kay moom léegi yow loolu boo ko téye dina la jig dina ma jig kay li tax mu lay jig jig force neex nga bu neex saf àddina bi yàqu na nii rek nag yàlla rëccu naa li ma jaarul daal rëcc naa it lu ma jàngul waaye gis naa ni bu démb doon tey loolu noonu yëpp dama koy def waaye am naa fii benn daara bi nga xamante ne ñu ngi fii suñu koñ dinaa la fa yóbbu nga jàng pour nga mën a xam boobaa di nga mën a ànd ak ndongo yi dem yelwaani boo amee dara boobaa di nga mën a indi si kër gi ñu ne dañu am ñu boole ko mais ni nga toll nii xale nga ndaw nga jàng rek moo la war ñun ñii di say mag bàyyi ñun dinañ góorgóorlu dinañ fexe ba def ba tout ba dimbali suñu yaay dégg nga yow jàng rek moo la war jàngal waaw dinaa la yóbbu daara ja bu soobee yàlla incha allah mais nga gën a yokk góorgóorlu nag dégg nga billaay Sénégal dee na yàq nañ duñu teem rek billaahi koo gis fii ah da nga koy bëgg liggéey mbaamu dof wala mbaamu dee da ngay gis sax magum ponkal jëmm foofu tëbayam ya gàddu yatam nekk doxat ma noq la si kàddu baal ma si kàddu gi nag tamit yow li nga def moom waroo ko def mën naa laa laaj waaw ne yéen seen famille ngeen bëgg ay waaraate ak yooyu waaye te wuñ man dëgg rek laa la wax dëgg rek te damaa sonn damaa wax ak yow ba sonn te mënulu ma dara yow daal demal rek àdduna ngi sa kanam xam naa yàlla dina la jéem a sa genre yi loolu ñu nekk si réew mi de yàlla baax na yàlla baax na yow ba nga wax sa yaay mu dëpp de moom fi mu dem moom doon sama sago moom caa dem moo ko gën de mu liggéey nit mu dof nii
léegi yow xamoo sa yaay ni muy mujjee après. jàmm ak salaam. jàmm ak salaam. kon loolu sa ngor may na la lool. waaw. xaaral ma ñëw dem te dañoo nekk si weeru koor te man du ma jëm.